président de la République président du Coran européen ko barak sa Dakar sénateur du Victoire Hugo président de la République ak palais de la République muy résidence du président de la République nga xam ne mooy demeure structurée dans le quartier Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor jaar 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñamaat lu xaare ni ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko kala doon ak fan lay woote allo sëñ Marème bëggul boy bu ndaw boy bu ndaw laa koy indi loon ci pour mu tàpp tiital ko boy bi dama ko koy wanteer nee ko bëggee léegi mu jox boy bi boy maa ngi jaay wee mi bu bëggee boy salaamaaleykum allo salaamaaleykum. maaleykum salaam kooku. ah sëñ bi maa ngi day nuyu de. joxal tur beeg sant bi jigi lay fay. man la Abbé Jacques Seck. Abbé mi joxal mu sell mi. waaw moom la kay. Abbé ñu ngi lay nuyu di la ziar. ah ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Abbé ñu ngi lay dalal ak jàmm ci biir palais de la République. fi nga miin te xam ko. jërëjëf kay jërëjëf. ana son excellence gardien de la constitution. non dafa génn léegi nag même pas 2 minutes. ah dafa sori kon. wala sori dafa am ay gan. dafa am gan. dafa am ay gan yu jóge ci côté Dubaï beeg Maroc bi. xam naa ñu ñëwoon fii di waxtaan ak moom. loolu de am na solo xam nga ñoom nag ndeysaan lépp lu ñu wax rek ci wàllu développement la. waaw kay waaw. kan mën naa la yóbbante ci moom. bu soobee yàlla kay incha allah boo ma ko waxee bu ñëwee dana ci jotaat bi. waaw xam nga moom dafa nekk koo xam ne sama xarit la. waaw. te gis nga pàcc bi ni ñu ko doxalee. waaw xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni balaa maa dégg ñu naan dialogue islamo-chrétien loolu amu fi. loolu amu fi de ndax ñun ñëpp benn lañ. benn bi lay wallaay yow man fi mu toll nii am na ay rak wala ay mag yoo xamante ni ñoom ay musulman rek. ndeysaan kon boo nee dialogue islamo-chrétien kan ngay dialoguer. xaw ma ko xanaa sa bopp ngay dialoguer. xaw ma ko xam nga yooyu dañ ko war di gën di ko def ci xelu nit ñi. te xam ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun benn lañu. ndeysaan religion yi yàlla moo leen moom yàlla moo leen wàcce. wóor na. kenn ku ci nekk dafa am nu fu ko yàlla séddale. aka leer. moo tax pàcc bi mu ñëwee ñu xool rek ndax lu toll ni Maka amul. nga gis Rome amul. nga gis appel bi amul. ñun tamit du ñu gën a gore. waaw. ndax xam nga gone chrétien ci ngor lan ko yare. leer na. ñoo ñëpp bu ñu bàyyi loolu nag ndax mbas mi. ñu tamit ñu daal di bàyyi comme ñoom rek. waaw. ñu daal di bàyyi comme ñoom rek. Abbé kañ nga côté Tamba ak Ziguinchor. ak Bignona ak Kédougou. déedéet foofu du ma fay gëj nag. foofu du ma fay gëj nag dégg naa ne foofu mat bi ñor na de. waaw foofu de mat bi ak buy bi nga xamante ni bu ñoree da ngay dag ca bopp ba. boo degee bopp ba daal di jël bant niimaa yi nga xoos nga raxas ko ba mu set. boo ko jëlee nga def ci ñetti doomu suukar wala juróom-benni doomu suukar nga jam ko nga guj ko jool ko. dana am kaani wala doo am kaani. mat gi nag boo ci defee kaani ak suukar ak tuuti xorom. da ngay am guub boo xamante ni wax dëgg yàlla day neex lool. waaye nag xam nga ñun séeréer dañoo gën a xam ci cere. cere nag moom wax dëgg yàlla cere mu tamxarit gi mu ngi nii di ñëw. suñ mbokk musulman yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. man nag dañ may tibal ba yenn saa yi damay lekk ba nga xamante ni dama koy jël congélé ci frigo ba ndax cere ji daa neex. cere ji ñu congélé Abbé mi ci xel mu sel mi. waaw. votre correspondant peut-être c'est probablement voyage après ultérieurement. waaw da kañ xanaa di nga ma invité cere ka. déedéet dama laa coupé. waaw loolu moom doy na waar kay.